Allahu akbar, Allahu akbar. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi amee vidéo bi. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi nu màggal borom bi subhanahu wa taala gërëm ko di ñaan mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc waaye jéggal ñu suñuy bàkkaar. noo ngi julli tey selmal ci ar rasul muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal jàmm moom ak i sahabaam ak taabiina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin wa baad. mbokk jullit yi sunu xutba tey insha allah mi ngi tënku ci athaaru zina fi lmujtama. athaaru zina fi lmujtama. maada yaani hada almawdu? muy jeexitalu njaaloo ci société. société bu nekk dafa am ay réalité yu koy defar tee ko ba mu dëgër ak yu koy yàq nga xam ni société boobu lu mu jekk-jekk bu liy dañut bu yàggee ci màbb la jëm. njaaloo lu bon la waaye lu ñaaw la. bokk na ci luy yàq nature bi. tey su ngeen gisee ni nature bi yàqu na muy albia lépp yàqu na. tey dem na ba nit ñi dañuy faral di feebar yu ñu xamul lan mooy sababam. léeg-léeg ñu layee ko pollution, léeg-léeg ay feebar yu bees génne yu ñu xamutoon, waaye léeg-léeg nit ñi di dëkkee naqari xol. léeg-léeg nit ñu bëri ci nit ñi dañuy ñàkk. lan mooy sabab loolu? principal sabab bi mooy njaaloo bu nit ñi jël def ko fawukaay. kon fawee lu mel ni entre góor ak jigéen bokk na ci li nga xam ni ngor nanguwu ko waaye aada nanguwu ko, ndax yàqam dafa bëri lool ba borom bi ne wala taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. borom bi ne bu leen jege ñaawteef. lan mooy alfawahish ay jam'u fahisha. ñaawteef bu nu ko waxee mooy góor ak jigéen séq te daganul, loolu mooy ñaawteef. naam jigéen bu bàyyee góor boppam def na lu ñaaw, waaye góor it bu naree tiim jigéen ji mu takkul moom it def na lu ñaaw. borom bi ne waxuma ngeen def ko waaye bu leen ko jege, ndax yàqam dafa bëri lool. jeexital yi muy indi dafa bëri, méfait yi muy def ci société dafa bëri. yooyu ku ko doon xalaat sa kawar dana bejjaaw, sa yaram dana feebar, ndax ñaawteef la. ñu tënk ci ay tomb yoo xam ni aman na dana jege fukki tomb. du mën a jeex ci benn xutba, waaye yi ëpp solo danañ ko tënk. bi jiitu ci li njaaloo di waral ci société, moo xam société bi yépp la wala kenn ci société bi, mooy ni yow mbokk jullit yëgal ni njaaloo dafay tilimal der. jigéen bu ko defee deram ñaaw na, góor bu ko defee deram ñaaw na. su ko defee ci njuumte ak tayeef mooyam.
par exemple su góor jógoon bëgg a takk soxna ñu dox wax ba dara desul lu dul takk góor gi yëg ni ndaw si kat am na doom ci hors mariage wala ndaw si mës nañ koo ëmbal moo xam mu avorté wala ndaw si mës na nangam mbokk yi ndax sëy boobu dina continuer tegtal bi mooy déedéet ndax benn góor buggul takk soxna te soxna si nekkul ku set wecc ci tuuma kon day yàq deru góor su jigéen góor su góor it njaaloo day yàq honneur am nit ki bu njaaloo quartier bu mu dëkk su gënoon a jàng nit ñi sax kenn dootu ko déglu kenn dootu ko wóolu su nekkee imam kenn dootu ko sopp société ba muy diriger suñu yëgee ni ëmbal na même bu dee directeur société bi dootuñ ko jox considération lan moo tax ndax dafa jaar ci yoon bu ñu warul jaar njaaloo day dindi fegus ngor góor su jigéen ni mu waroon a fegoo ba am valeur bu njaaloo rek day yàq tey boo duggoon ci marché bi nga fekk table ñaari table kenn ki yore tamaate bu bees tàpp bu dara yàquwul mu teg ko kenn ki ci wetam jël tamaate yoo xam ne yii daa toj yii nëb teg ko muy jaay kan nga jàpp ci ñoom ñaar mooy njëkk a jaral jàpp naa ne li xel nangu mooy borom tamaate bu kenn laalul bi kooku mooy jarle weñ yi ban nga yaakaar ni moom la ñuy biiw est-ce que tamaate bu bees bi la ñuy biiw déedéet ba ñuy biiw mooy tamaate bu toj bi di nga xam ni am na nëpp parce que la intéressé weñ yi ca lay dellu loolu moo tax jigéen bu njaaloo rek weñ yi biiw ko lan mooy weñ yi biiw ko mooy dootul am valeur ci seen kër rakkam bi mu bokkal kër du am valeur ci moom magam bi mu bokkal kër du am valeur ci moom dootul am valeur ci papaam dootu ko am ci yaayam kon koñ bi kenn waxatu ko mag ñu baax ñi ci koñ bi lu ñu la naw bu ñu yëgee ni dañu laa ëmbal wala ñu bett la ci njaaloo que ça soit jabaru jàmbur nga wala ngay doomu jàmbur amagoo jëkkër bu yeboo nga xam ni suufe nga ci société boobu li gën a bon nag day yóbbee gàcce góor su jigéen day yóbbee ñaawteef góor su góor loolu mooy numéro 1 ci jeexitalu njaaloo ci ab société ñaareel bi nit ki bu xësee ba njaaloo solal na boppam yërëm sànja tax na borom bi bañ ko saa bu nit ki njaaloo rek yàlla ne bañ naa la ndax def nga lu ñaaw kadaalika nit ñi dañu lay bañ amaan na sax yàlla nga jéggalu ko mu baal la ndax borom jéggal bu rëy la te ku tuub bañ a def yàlla baal la yàlla moo la baal waaye ndax nit ñi baal nañ la loolu mooy nekk problème bi te njaaloo yemul ci bàkkaar sa diggante ak sa borom mais da ngaa tooñ sa borom d'abord moom mi la bind ne la bul def lii nga def ko kon tooñ nga ko waaye am na koo tooñ mooy xale bu jigéen bi nekk fii amagul borom kër tooñ nga ko wàcce nga prime xeeblu nga ko ak kan way juróom bu góor tooñ nga ko ndax dafa jur doomam bëgg muy ku sagu am jëkkër ëllëg nga nax doomam ba njaaloog moom waaye yaayam it yàq nga deram lan mooy yàq nga deru yaayam saa boo fi ëmbalee xale bu jigéen tuuma ñëw na ci yaayam moo tax gàcce gi yaayam moo koy yenu da nga gis yenn wayjur yu góor yoo xam ni bu seen doom ju jigéen njaaloo ñu fase yaay ñaata yoon lañ koy gis ci suñ société bi et pourtant mën naa am yaay deful waaye 80% yaaya def lan moo tax 80% yaaya def parce que yaay moo sàgganee doom bu jigéen yaaya koy yar moo ko téye sa doom del wax ak moom gor nii lay mel gor naa contrôler jëfam doxam ñëwam contrôler ko ndax boo ko contrôler wul ëllëg lu ko dal yow yaay ji da nga joteeg papaam da nga xeebu ci say mbokk amoon na say mbokk yow yaay ji ñu ci bëggoon sa doom mais bi ñu yëgee loolu ñu désisté moo tax borom bi ne wala taqrabu zina innahu kaana fahisha wa saa sabila allahu akbar
borom bi nee na waay bu leen jego njaaloo ñu ne ko yàlla lu tax mu ne innahu kaana fahisha jëf ju bon la jëf ju ñaaw la jëf ju xeebu la waaye wa saa sabila yoon bu bon la it yoon la boo xamante ni su amee su amul su doom amee su doom amul yoon bu ñaaw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bu daw yaram nee na bépp jigéen yow jànq bi déglu ma yow soxna si yow góor déglul sa yonent li muy wax njëriñu kese lay nekk ci yow yonent bi nee na bépp xale bu jigéen bu dugal ci seen kër ku fa bokkut na yëg ni représenté tul ci yàlla dara ku xeebu ngay doon ci yàlla yàlla ne du mën a dugal sama ajjana yàlla nañ ci yàlla musal bépp jigéen bu dugal ci famille doom bu ci bokkul loolu mooy lan mooy famille bi dañoo sant ndaw wala fay wala sàll xale bu jigéen bi fa sant fay wala sàll dem ñu ëmbal ko indi na beneen sant parce que sant bi mu indi du sàll bokkul ci kër gi du mbay bokkul ci kër gi du jóob bokkul ci kër gi kon dugal nga ci kër gi koo xam ne par force bokk na te da nga ko puus mu dugg dugalee woo ko ci yoon yonent bi nee na ku jaxase famille yàlla nee na bañ na la considéré tu la yàlla nañ ci yàlla musal ku yàlla ne considéré tuma la kooku ku yàqu la ba pare yàlla nee na yonent bi nee na walan yudxilaha allahu jannata nee na kooku yàlla du ko dugal ajjanaam beneen bi mu ne bépp góor boo xam ni bañ na doomam ji di ko xool yàlla nee na ni nga bañee doom bi di la xool yàlla ne danaa muur sama jëmm ci yow dootuma la xool yowmal qiyaam doo bokk ci ñi may gis te ku gisul yàlla yowmal qiyaam doo dem ajjana xaw ma dégg ngeen wax ji wala déet bépp góor bu bañ doomam di foog a ëmbal ñuy wax nga ni du man te yow xam nga ni yow yaa ko def parce que wala sabab nga fi yaa ko def parce que jigéen bi ñëw ne la yaa ma ëmbal am na lu ngeen séq yéen ñaar jigéen bi sañul dox rek daje kenn ci mbedd ne ko yaa ma ëmbal loolu sañu ko kon bu ñëwee ne yow la kon tilim ñëw na naam du ñu ne mukk bu nee yow la aman na mu wax ko sax ndax caay-caayu jamono bi lu nekk am na ci waaye sa conscience tranquille nga xam ni bokkoon nga ci ñu jëf ji dugg nga su dee yow la nga bañ ko ndax quartier bi nga bañ ko ndax sa papa nga bañ ko ndax da nga am jabar nga bañ ko ndax say valeur te yaa def lu bon lii nga taxaw ne du man yonent bi nee na liir bi di la xool wala doom ji sax toll ci dox di la xool te doom ji war a yóbbu sa sant yóbbu sa tur nga bañ nee na ni la xale bi xoolee nga dummóoyu ko yàlla nee na dummóoyu naa la man tam yawmal qiyaama allahu akbar yàlla nañu yàlla musal ci loolu mbokk yi moo tax borom bi nee na innahu kaana fahisha wa saa sabila ana ñaata xale yu góor ñoo ëmbal bañ ñaata ana ñaata boromi kër ñoo ëmbal bañ à cause que sama jabar bu ko yëgee sama papa bu ko yëgee sama doom bu ko yëgee waaye ñaata xale yu jigéen ñoo ëmb dem di ko yàq ñaata ñoo ëmb dem di naani pilule ñaata ñooy naan ay pilule di njaaloo ñaata ñoo dem def planning familial ngir mooy yàlla yooyu yëpp borom bi nee na képp ku ko def man yàlla dummóoyu naa la te ku yàlla dummóoyu yawmal qiyaam safara nga jëm borom bi subhanahu wa taala nee na kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun borom bi nee na ñooñu yawmal qiyaam duñu ma xool bokk na ci ku njaaloo ëmbal bañ bokk na ci ku ñu ëmbal nga yàq biir bi borom bi nee na dootuma la xool amatuma ci yow soxla yawmal qiyaam te yawmal qiyaam mbokk yi ku gisul yàlla perte nga yàlla nañu yàlla musal ci jëf jooju mbokk yi yemut fa yonent bi nee na yàlla dana la rusloo yawmal qiyaam dana la rusloo ñëpp dañuy taxaw yàlla na la diw nga ne naam na la yaa ëmbaloon diw loolu du gàcce yawmal qiyaam moo tax mu ne wa fadahahu ala ruufi al awwalina wal axirin yàlla dana la rusloo ci kanamu ñu njëkk ak ñu mujj
ca tàmbalee ca maam Aadama ba ñu mujj ñëppay dekki yawmal qiyaam taxaw kenn du làqu yàlla woo la nga wuyu ko mu ne la nangam yaa ko defoon yawma tubla sarair yawma tubla sarair yow xale bu góor bi xalaatal bis boobu yow bu jigéen bi xalaatal bis boobu soo làqatoo ba làqu nit ñi demal hôtel demal auberge duggal ci tabax yi duggal fu la neex làqatu nit ñi yàlla da lay xool bàyyi ba yawmal qiyaam nee na làqu nga nit ñi mais yawmal qiyaam ñëpp lay yëg yawma tubla sarair secret yëpp day feeñ sa secret feeñ ne yow yaa ëmbaloon yaa nangamoon loolu yàlla nañ ci yàlla musal ñetteel bi mbokk yi njaaloo jëf la boo xam ne dafa am waxtu mais amul responsabilité ndax loo xam ne jamono bi nga koy def munoo cee am bànneex bu raw 5 minutes ndax jar na gàcce sa giiru dund loo séq ak ndaw si su ngeen paree jeex na waaye ndax jar na sa borom bañ la sa morom bañ la nga am gàcce foo tourné ci di am kersa loolu dara jaru ko ndax jëfu animaux la njaaloo jëfu animal la lan mooy jëfu animal mooy animal yi amuñu xel xaj rus na koo def xaj saison bu nekk benn yoon la ciy sëy te buy sëy bu jigéen bi mooy wëri yu góor yi làqatu ak ñoom tey mu dem ba fi xaj yi làqatu nit ñi ñooy dugg foofu xaj yi doomu leen gis bëccëg mukk ñuy sëy xaj yi rus nañ ko te bu ñu àndee ñoom dañuy dem ba ci àll ba fa ñu yaakaar ne kenn du leen fa fekk ku leen fa fekk da nga leen a bett ñoom ñuy xaj suufe lool yow nga gën leen a suufe ba bokk ci asfala saafiliin lan mooy asfala saafiliin sàggan di moyat benn jigéen loo mënti fay loo mënti def hôtel boo mënti dem keroog xaj bii moo la gën keroog golo bii moo la gën keroog pigeon bii moo la gën waaye keroog mbaam mii moo la gën ndax ñoom amuñu xel yàlla du leen laaj du leen topp te yow yaa ngi incarné am nga xel yaa ngi incarné am nga diplôme yaa ngi incarné da ngay liggéey yaa ngi incarné am nga moyen nga wëlbatiku mën a mooy yàlla borom bi nee na summa radadnaahu asfala saafiliin delloo naa la bëgg a gën a suufe golo yi ñu lay waxtaanee xanaa xamoo boo njaaloo golo yi dañuy mer xet yi dañuy mer rab yi dañuy mer lan moo tax parce que bu ñu toogee tawul mu war a tàngul mu war a seddul ñoom ñëpp dañu naan cey yàlla bu ñu toppee jëfi doomu aadama la ilaha illa allah mbokk yi animaux yi jaan yi picc yi rab yi xorndom yi billahi ñu ngi wax loolu jamono bi xam ngeen ni ren yéen a ngi seetlu nature bi dara doxut seddul tàngul ku xam am yëg-yëg am sentiment xam ni addunay doxee nga xool lii am war ngaa xam ne loxoy doomu aadama moo tax borom bi ne zahara al fasadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas suuf si yàqu na nature bi yàqu na mais yéen nit yéen a ko def lan moo tax yéen a ko def yéen a am xel war a defar mais yéen a yàq jaan yeeg daf yëpp di jooy yàlla ndox ñëwul ay yàlla lu tax xaj yi wax loolu mbaam yi wax loolu ba caaga ne ay yàlla ya rab laa tuaxidna bima faala bani adam allahu akbar yow yàlla bu ñu jàppee mukk li nit ñi def xool leen ma ay animaux ñooy taxaw di marche di wax jël seeni pancarte animaux yi ñoo jël seen pancarte bind ci ya rab laa tuaxidna bima faala bani adam ya rab laa tuaxidna bima faala bani adam ay yow yàlla bu ñu toppee li nit ñi def nit ñi jox nga leen valeur jox nga leen xaalis jox nga leen xel may nga leen kër jox nga leen ñuy sol yére jox nga leen lu ñu bëgg def ñu def tey ñoom ñu def lu ñu deful yàlla yërëm ñu ndax boo leen toppee ñun danañu alku ndax ñun amuñu pexe yow la ñu yaakaar ñoom ñoo tax lii nar a yàq yàlla bu ñu topp ndax ñoom mbokk yi ndax lii jullit bu nekk warta daw fere yaram ya rab la tuaxidna bima faala bani adam la ilaha illa allah yow yàlla bu ñu toppee li nit ñi def te nit ñoo ko waroon a wax waaye tey nit moo suufee ba àgg foofu mbokk yi njaaloo nit ku tedd du ko def nit ku noble du ko def ñeenteel bi njaaloo day damm société da koy daaneel dana tax société bi am ñu ñuy foñ ñu ñuy bañ ñu ñuy bëgg lan moo tax te dafa am ay doom yu réer ñaata yoon ngay dégg xale bi ci poubelle lañ ko fore ñaata yoon ngay gis liir bu ñu sànni ci àll ñaata yoon ngay gis ci tefes bi xale bu ñu sànni xale bi deful dara
liir bu tooy xepp ñu laxas ko sànni lan moo tax xam nga ni doom bu jaar ci yoon kenn du ko sànni ka ko sànni dafa njaaloo dafa déggul ndigalu waajuram dafa déggul santaane boromam dafa xamul àddina moom jigéen ji dem ba njaaloo ragal ñu gis ko mu sànni xale boobu su xale bi amee chance ñu far ko mën naa dund waaye li gën a metti ci xale boobu dana dund ba am 7 ans 8 ans war a wax papa kan la koy wax du ko gis xam nga ko papaam war a wax yaay kan la koy wax du ko gis orphelinat yi boo demee yu mel noonu moo fa nekk ngay xool ay xale yoo xamante ni ñoom xamuñu seen papa ay victime lañ xamuñu seen yaay ay victime lañ amaan na seen papa nag dina fa romb di def ndimbal ndax doom jee tax mu ko def mais buggul feeñ amaan na mais jëf jooju dootul compte lan moo tax ndax xañ nga ko papa al ubuwa xañ nga ko al umuma parce que yaay moo sànni wala baaya sànni beneen bi bokk na ci doom moroom moom ñëpp seen papa ñu seet si leen xool leen xale bu nekk ci bërëb way jur yëpp ñëw ku nekk toog ak sa doom di wax ak moom ci papam ñëwul imagine leen nan lay def day beru toog benn côté addunaam gasewu du xam lan la def parce que sababu ko lan moo tax ñuy gis seen papa moom gisul papaam lan moo tax question boobu dina ko posé mais du am ku ko répondre yow yaa ko def yow papa yow yaay ndax yaa tax sa doom xamul papaam yow yaa tax sa doom xamul yaayam juróomeel bi njaaloo day indi bopp bu ubbu ki ko xës ba def boppam ubbu la gis nga njaalookat bi mu njaaloo ba pare bi mu jógee ba génn bopp bi tëju na xel mi dootul normal su doon jàng dootul réussir su doon liggéey dootul réussir nekkatul ci sécurité ndax yàlla nee na képp ku njaaloo ma dindi sa buumu sécurité kiiraay bi la mayoon sécurité ci àdduna dindi naa ko jaan mën na laa mat xaj mën na laa mat jinne mën na laa tàdd ñaata xale yu góor yi njaaloo diggante ba ñu njaaloo jinne ñëw dugg leen ñu pare benn temps bu gàtt dox rek commencé di dafa dox ñaata dox ngeen di seen Dakar ñaata dox ngeen di dajal ci réew mi kenn xamul nu mu toll ñu topp rek naan sëriñu tay yaxee leen liggéey déedéet ñu ci bëri liggéeyuñu leen dañoo fooyee seen borom seetaan leen dindi sécurité bi leen muuroon du sécurité boobu dañee seytaane yi ñëw dugg leen parce que mbokki seytaane lañ jamono bi nga tiimee jigéen doo takkul yaag iblis benn ngeen kon iblis day yebal njabootam ne la keekat amatul sécurité dem leen ngeen dugg ko ñu ñëw dugg la nga dox ñu ñëw dugg la ngay mandi ñu ñëw dugg la ngay agressé ñu ñëw dugg la ngay def lu bon tey ñu tëj la suba ñu génn la bu ko defee sa yaay nag commencé sama doom bi dañ koo bañ dañ koo liggéey dañ koo nangam fekk moo liggéey li tax lii dal ko képp kuy njaaloo amatoo sécurité amatoo gàllaat ci diine lan mooy gàllaat ci diine mooy yàlla teel la boppam yàlla ne na banaa la bokkatoo ci ñi may téye léegi yaa xam demel mën a def mbokk yi yàlla nañu yàlla mosul ci jëf yooyu bépp xale bu góor mu moytu gàllaat bi gën a rëy mooy moytu njaaloo moytu jox jigéen la ko beneen bi bokk na ci jigéen ji tamit bu ko defee am na problème boppam dootul dal dootul wér su ci jëlee ëmb nag mu gën a metti feebar mën na cee jaar dee lu ne mën na ko cee dal juróom-benneel bi mbokk yi feeñuk njaaloo ak tasaaroom ci kaw suuf loolu day wane ni àdduna ñu ngi tukki te léegi ni mu bëree allahu aalam yàlla xam na ni njaaloo dafa tasaaroo lool doo gis xale bu jigéen lu dul lii causé njaaloo da koy def doo gis xale bu góor lu dul lii causé njaaloo da koy def xale bu jigéen ba mu 12 ans 13 ans yére yi muy sol mooy xale yu góor yi topp leen ma suy dox mooy xale yu góor yi topp leen ma xale bu góor bi buy génn loolu na ci boppam téléphone yeegi yëpp entre góor ak jigéen rek la ak jinsiya ni ñu fexee rek ba mooy rek la ñu def mu mel ni da nga naan réew mi léegi taux de réussite bi ci jàng amatul liggéey amatul gis nga état bi suñ leen joxoon 63 milliards lu kenn xamut ni mu toll pour ñu émerger Sénégal te bàyyi wuñ njaaloo bàyyi wuñu fa mënuñ ci dara parce que yàlla mooy dindi barke liggéey mooy dindi barke xaalis yow bu njëkk ba 50 000 francs salaire sa kër yëpp dépense léegi 50 000 francs mu ngi une semaine sa kër léegi kii liggéey moo ki liggéeyul ñoo yem ak loo fayiku loo indi dépense du doy boo indee dépense courant bi indil la problème ndox mi indil la problème xale yi feebar kër gi feebar ñëpp parce que lan moo tax këru fokat la xale yi góor yi fa nekk dañuy njaaloo
xale yu jigéen yi fa nekk dañuy njaaloo kii di liggéey moom mooy njaaloo kenn du ko wax lan moo tax parce que salarié la papam dootu ko wax yaayam dootu ko parce que mooy liggéey mooy fayiku kon lu ko neex na def liberté boobu way jur yi bàyyi ñun ñëpp ñu bàyyi ko mais problème bi suñu kaw lay dellu lance-pierre bu ñu jubbanti la bu jubul génn sa kaw la jëm ñun ñoo ko dóor suñu kaw la bal boobu ci sa kaw lay dellu parce que xale bu góor bi moo njaaloo xale bu jigéen bi moo njaaloo boo waxee paa bi fiirul mère bi fiirul sama papa nangam ngeen bàyyi noonu borom bi nee ma seetaan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na xadis bu daw yaram ci benn bis jant bi dañ koo jàpp mooy fu suufu cham jant xam ngeen bu ñu jàppee jant nit ñi dañoo war a tuub ndax bokk na ci sababu jàpp jant mooy bakkaar yu bari jant bi day dox weer wi day dox mais couche yi muy jaar ay pax la da ciy jaar normal su nature bi yàqoo rek day réer loolu moo koy sabab su nature bi yàqoo lan mooy yàq nature bi musique bu bëri fecc bu bëri njaaloo bu bëri mooy bu bëri yaakaar keneen ku dul yàlla loolu bu bëree nuage yooyu day nëbb abraaj yi mooy tax weer bi buy dox day gëlëm su gëlëmee pëtëx bu pëtëxee nag mu lëndam mag ñi tiit ñi ragal yàlla tiit rab yi tiit bahima yi tiit su ko defee bahima yi ñaanaat yàlla dimbale ñu yàlla xettali ñu mais nit ñi amuñu problème pour ñoom jàpp nañ ni courant am na rek jàpp ñu kii amul problème gis nga loolu am yonent bi julli ba pare sahaaba yi julli yonent bi jóg xutba ne ay yéen ummat muhammad amul kenn ku gën a fiir yàlla la ahad aghyaru min allah amul kenn ku gën a fiir yàlla ci lan ci jaamam bu góor bi dem di njaaloo yow xale bu góor bi yàlla nee na daa fiir ci yow booy njaaloo da lay mere day fiir yow xale bu jigéen bi booy njaaloo yàlla nee na da lay mere day fiir yàlla dafa fiir ci kuy joxe boppam ci lu lewut lu daganut moo tax dugg na ci feebar sida feebar supis biir yu metti jékki-jékki dox dee jékki-jékki dox oto mi la tël yooyu yëpp insécurité bi am li ko sabab mooy njaaloo bu bari musique bu bari mooy yàlla bu bari looloo sabab insécurité am nature bi normalatul lool nooy yi bàkkaar lay doon loolu moom moo jàpp xeet bi yonent bi nee na ay yaa ummata muhammad law taalamuuna ma aalam la daxiktum qalilan wala bakaytum kathira ay yéen xeetu muhammad su ngeen xamoon li ma xam man muhammad da ngeen jooy lu bëree bëri ngeen reetaan tuuti waaye contraire bi ngeen def yéen a ngi reetaan di foof ci àdduna fala tagurrannakum alxayatu dunya wala yagurrannakum billahi algarur àdduna bu mu leen war bu mu leen nax iblis day naxee mbokk yi ibnul qayim nee na waaraate bii yonent bi waaraate ci jamono bi ñu jàppee jant bi lan lay méngoo ak lii yonent bi wax mooy ndeke njaaloo ak yu mel ni moom day sabab ñu jàpp jant day sabab ñu jàpp weer kon nit ñi tuub leen moytu leen juróom-ñaareel bi mbokk yi njaaloo day sabab ay feebar yoo xamul fu mu jógee te loolu bu ñëwee ci yaram appareil du ko gis wala bu ko appareil gisee du ñu am lu ko faj duñ ko am mukk lan moo tax parce que dañoo tooñ yàlla nëbb mbir yi moo xam pikiir yi comprimé yi garab yi loo amoon ci luy faj feebar njaalookat bi bu njaaloo sababee feebaram noppalul du wér mukk mbokk yi bëri na njaalookat bu dem ñu xool la ne la gisuñ ci yow dara te yow tu sens que da ngaa feebar yow xam nga ñu da ngaa feebar yow docteur bi def léppam ne la noo ñun gisuñu dara war ngaa tiit pourquoi nga feebar yow nga yëg feebar di sentir migraine yaram di délato nga am jafe-jafe nga ñëw ñu xool la appareil yëpp ne gisuñu dara war ngaa tiit xoolal lan nga def gis nga loolu bu la dalee demal nga julli ñaari rakk tuubal ci yàlla dellul ci yàlla ne ko yàlla damaa ñàkk jom dul si na yàlla baal ma jéggalul yàlla saxal saraxeel tuubal dellul ci yàlla ña nga tooñoon delloo leen da nga leen tooñoon ña nga jëloon seen yëf delloo leen ko ña nga amee loon bor delloo leen ko del julli demal jàkka saxalal ñaanal léegi nga yëg ne li la feebaroon moom mooy boo mooyoon yàlla su loolu del si sa borom baal la war ngaa xalaat nag war ngaa xalaat la taxoon lii am xam nga ko ndax yaa gën a xam sa bopp waaw yaa gën a xam sa bopp xam nga ne da ngay lëng xale yu jigéen yi xam nga ne dañuy lënganteeg yow da ngay ànd ak ñoom da ngay mooy ak ñoom da ngay wéet ak ñoom gis nga yoon bi kon baal tuubal tuubi ruubi dootuma ko dellu doolu yow borom bi xale bu góor noonu lay sàmmee boppam
du jigéen noonu lay sàmmee boppam. mbokk yi njaaloo day tax yàlla mer, day tax yàlla taw ay mbugalam, te yàlla bu meree musiba. xam ngeen suñ jamono bii njaaloo mooy yépp am na, téléphone yaa ngi, internet baa ngi, kenn ku nekk foo dugg mën ngaa mooy. tey kenn ku nekk xalaatoo ëllëg li yàllay dogal, waaye foog jigéen ñi futteeku nañ, def nañu yaramu neen, déglu nañu musique, génn nañ seeni kër, kenn mënatu leen a déglu. loolu moom moo tax njaaloo tasaaroo. kon yow miy xale bu góor, yow miy jullit, tuubal dellul ci yàlla. Abdullah ibn Mas'ud ne ma zahara zina fi qaryatin illa adina allahu bi hilakiha. njaaloo du def ci réew lu dul yàlla ne leen jël leen seen gaar pare naa dinaa leen buggal, dinaa leen alal. bépp dëkk bu njaaloo tasaaroo comme ni mel suñu réew, yàlla ne danaa leen alal. bu ñu foogee nag alalu yàlla mooy jékki rek mu du rax jaxase ñun ñëpp déedéet. loolu yàlla ne dootu ko def ummatu Muhammad. waaw yàlla ne na ummatu Muhammad du mu leen buggal à la fois. lan moo tax Muhammad a ngi fi. bu Muhammad demee du mu leen buggal à la fois lan moo tax am na au moins par benn ñuy tuub. waaye dinaa leen mbugal boo xam ne ku am xel di nga dellu ginnaaw. mooy lan mooy lu ñuy dal te mënuñ koo faj, suñuy noon di ñu duma guddeeg bëccëg, xel yi tiit, borom kër buy génn xalaat nga balaa ngaa ñëw ñu jam la paaka agressé la, jigéen buy dox ragal nga ni ñu fekk ñu bett la. kenn ku ci nekk yaa ngi dox mais sa intérieur amoo benn sécurité. loolu lan moo koy waral façon mbugal bu mag a mag la. taw bi téyewu, mbir yi metti, xaalis amut, réew mi stagné aju, jafe-jafe am, dara mënta dox, tus doxut, lépp taxaw. lan moo koy def? mbugal la, te yàlla moo koy def. yow xale bu góor boo toogee ba amoo liggéey, toll ci war a am liggéey, amoo liggéey, war ngaa tiit, war nga xam ne lii yow yaa ko def. waaw wa ma asabakum min musiba illa bima kasabat aydikum. borom bi ne musiba bu leen dal seen loxo ko def. soo toogee am 30 ans amoo liggéey, wala ngay liggéey yore métier, kenn du ñëw jox la nga liggéey yéen ko, war ngaa xoolaat sa bopp, duggal sa néeg, futteekul ba set, defal lecture ci sa bopp ne waaw yàlla lan moo tax. yàlla ne la tontu sa bopp, xalaatal. ndax fii nga toog di ma wax loolu jigéen joo takkul du fi toog. waaw ndax doo waat ci keneen ku dul man, ndax yaakaaroo keneen ku dul man. xoola sa ndigg ndax takkoo ci gàllaaj, xoola say loxo ndax takkoo ci gàllaaj, ndax gëm nga ma dëgg-dëgg gëm. yàlla boo ko laajee mu tontu la. soo paree nga gis tontu bi yëpp moom mooy lu positif la, yaay dellu ginnaaw. yaa tilim de, yàlla tilimul, yow yaa tilim, yaa war a sangu dellu ginnaaw. tuubal, jéggalul, baal xale yu jigéen yi, sori leen, daw leen, demal liggéey, ñëwal, demal jàkka. xale bu góor day dem jàkka julli ji. boo defaru waatee boo ne allah, yàlla jox la insha allah. secret baa ngi foofu nekku fen. booy njaaloo bi mooy ku la ñaanal du nangu, demal ci ki dàqal ñaan ci addina bi. xam nga sax ñaan kenn du garanti ne su ma la ñaanalee mu nangu, loolu dafa koy wax. diw bu la ñaanalee moo am, du dëgg, amul. kii ñaan moomut, ki moomut amul, certitude dañ koy jox. ñaan daal fexeel ba def li tax kuy ñaan ñu ñaanal la. léegi nag dana nangoom du nangu ci loxo yàlla la nekk, mais yow mi ñuy ñaanal boo gënee tilim ma tilim bu ñu ñaanalee du nangu. jéem a set ñu ñaanal la mu nangu, nga ñaanal sa bopp. imam Shafii doon na wax mu ne iffu ta'uffa nisaa'ukum fi lmahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimi inna zina daynun fa in aqrabtah kaana alwafa min ahli baytika fa'lami man yazni yuzna bihi walaw bi jidaarihi in kunta ya hada ladiban fafhami. nee na yéen ndaw ñi fegu leen, yéen jullit ñi fegu leen seeni jabar fegu. iffu ta'iffa nisaa'ukum, fegu leen. su ngeen fegoo rek sa jabar ak sa doom dana fegu. bis boo góorgóorlu ba doo tooñ kenn ci jabaram ak doomam, incha allah kenn du la tooñ ci sa jabar ak sa doom. loolu rek mooy garantie bi yàlla wax na ko. soo bëggee jàmm daal joxeel jàmm, waaye di def musiba bëgg sa kër jàmm du sotti. li ngay bañ sa kër bu ko def kër jàmbur. bul lëng doomu jàmbur, bul mooyee doomu jàmbur, bul njaaloo doomu jàmbur, bu foog doomu jàmbur. boo ko defee sa kër am sécurité. waaye ngay làqu ci mooy ba pare bëgg sa kër, da ngay dem njaaloo ji ginnaaw suba ñu ñëw sa kër njaaloo. te yàlla noonu lay dàqee nit. da ngay làqu hôtel am jabar njaaloo, yàlla yebal ku ñëw sa biir kër njaaloo sa jabar ci sa kaw lal, parce que yaa tooñ. moo tax mu ne iffu ta'iffa nisaa'ukum, su ngeen bëggee seen jabar fegu ak seeni doom fegu leen ci kër jàmbur. wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimi, sori leen lu jekkul ci jullit. lan moo jekkul ci jullit? waaye jullit warta dem di njaaloo di def lu bon, moytu ko.
mu ne xanaa xamoo ne inna zina daynun fa in aqrabta kaana alwafa min ahli baytika faalami xanaa xamoo ne njaaloo bor la boo ko leblee sa waa kër a koy fay du yow de yow mi ko leble nga mais sa waa kër ñoo koy fay ku leen tooñ yow yaa doon tooñ parce que yow mi génn sa kër dem mooy yow mi bàyyi sa papa sa yaay dem mooy yaa tax keneen ñëw sa kër pour mooy parce que da ngaa bàyyi rakk bu jigéen mag bu jigéen bàyyi jabar ka nga dem di njaaloo moom rakk la mag la jabar la léegi nag dem nga di ko defi keneen ñëw na sa kër dana ko def même sa waa kër buñ ko bugguloon seytaane leen di mën ñu def ko parce que yow yaa ñàkk gaaran sa kër mu ne man yazni yuzna bihi walaw bi jidaari képp ku njaaloo ñu njaaloo sa waa kër doonte sa miir lañ koy defee in kunta yaa haza labiban faalami bu dee ku muus nga nag xamal moytul sori yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci mandage mujj jamono xam-xam dootul am réer mooy bari danañu naan sàngara lu bëree bëri njaaloo dana tasaaroo fu njaaloo tasaaroo ñu ne ko yonente bi luy xew mu ne wa yaqul rijal wa taksiru nisa mu ne jamono boobu bu amee kenn dootul xam lu bari kuy jàng dootul barkeel sàngara day tasaaroo comme ni mu ko doon xutbaa ci àdduna bi passé fu ko defee nag njaaloo tasaaroo bu njaaloo tasaaroo yonent bi nee na góor ñi dañuy wàññiku jigéen ñi di yokk accident boo dégg ña cay dee preuve bi barki dem ba accident bi am fii ci autoroute bi sur le coup ñett ñoo dee ñetti xale yu góor benn xale bu jigéen ñu supporté ko ci scooter di daw scooter bi dal ci oto bi xale bu jigéen bi dee léegi xoolal ñetti góor ay dee benn jigéen lu muy tekki mooy góor ñi ñooy wàññiku dëj foo fekk paabee dee borom kër gee dee ngay dégg ngénte loo dem ci koñ bi juróom-ñaari ngénte juróom-benn yëpp jigéen lay doon kon góor ñi ñooy dem jigéen ñi bi lan mooy sabab loolu bokk na ci njaaloo bu bari waaye bokk na ci jafe-jafe yu dal borom kër yi bokk na ci ay fitna yu bari su ko defee ki yenu kër te amut lu mu ko téye xelam du dal day lox day tiit jigéen ñi li ñuy gën di yokk iblis di gën a dugal bot di gën a dugal njaal tey dana dem yonente sallallahu alayhi wasallam nee na dana dem ba benn góor suñ ko kenn ku nekk suñ la joxoon 50 jigéen ñi def suñu xës ay conteneur la ñuy doon loolu dogalu borom bi la tey jigéen ñi ëpp ci àdduna bi fépp nag fépp jigéen ñi ëpp tey benn góor bu nekk mën naa takk 50 femmes daganul de exemple laa la jox mu def yeneen kon loolu lan mooy tax mooy góor ñi dañuy dee yow ngay xale bu góor bokk ci góor yi doo ragal loolu yonente yow te laa sakk day am kon tiital su ko defee ñu ragal yàlla ñu xam ne mbokk yi njaaloo day tas réew njaaloo day yàq réew njaaloo day tardé société maa ngi dénk sama bopp di dénk xale yu góor yi gën leen a góorgóorlu moytu leen fecc moytu leen baal moytu leen musique moytu leen jox jigéen loxo waaye moytu leen njaaloo moytu leen fecc moytu leen baal moytu leen musique waaye moytu leen njaaloo mbokk yi borom bee ñu tiim xam nañu te malakul mawt mi ngi ñu topp chaque jour mu fóon sa bakkan yow jullit mu fóon sa ruut su ñoree mu witt su ñor mu bay malakul mawt dafa mel benn jardinier bu nekk ci toolam mu am ay mangoog darkase saa bu xëyee day séen darkase bu ñor mu witt loolu la malakul mawt àdduna tool la ñun ñooy meññeent yi suñuy meññeent nag malakal mawt moom mooy jardinier bi moo nekk ci tool bi day xool rek bu sa bopp ñor rek mu witt fu ko neex mu wittee ko xamoo kan la xamoo fan la wa ma tadri nafsun maza taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut suba xamoo looy am xamoo ko sañoo ko yoroo ko fooy dee kadalik kon tuub rek moo ñu war dee daf ñuy bett suñuy bett yàlla ñu bett yàlla gërëm ñu allahumma ahdina ila siratika almustaqim sirata alladina an'amta alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعتنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تبصر علينا اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة قوموا يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم